mbokki jullit yi ñu bokk sant suñu borom yàlla mi yeyoo cant di sàkku ci moom mu wutuñu ñun ñëpp jullit ñu ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram yu laab yi ak saxaabaam yu tedd ya te defal ñu julli googee mu sabab texe ci kenn ku nekk ci ñun àdduna ak alaxira ñu ngi seede di dëggal di gëm ne yàlla dong moo yeyoo jaamu moom dong la jaamu ko di jur njëriñ ñàkk koo jaamu di jur lool moo yónni yonent yàlla muhammad def ko muy ki mujj ci ay yonentoom ki mu gënale ci mboolem ay jaamam mbokk yi maa ngi leen di dénk sama bopp ñu góorgóorlu sax ci ragal yàlla ci ragal yàlla la ñuy mën a amee texe muy ak réussir ci àdduna ak ci àllaaxira sama borom wax nañu ci alquran ne yéen ñi gëm na ngeen ragal seen borom yàlla tey wax ju jub mooy wax ju baax mooy wax ju rafet su ngeen ko defee yàlla yéwénal seeni mbir baaxal seeni affaire jéggal leen seeni bàkkaar te yéen ñëpp ngeen bokk topp yàlla topp yonent yàlla muhammad te xam ne ku topp yàlla topp yonent bi da nga am texe gu màgg mooy texe àdduna ak àllaaxira te ñun ñëpp loolu la ñuy wut moo tax li ñuy ut ci àdduna ak àllaaxira lu ca baax rek caabi ja mooy ragal yàlla yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dunubakum wa man yuti allaha wa rasulahu faqad faada fawzan azima mbokk yi xutba tey gi ak fàttali la goog dama koy sof ci gi jiitu woon maa ngi doon wax ci ragal yàlla ak rafetal jëmee ci jaami yàlla yi solo si ci nekk mu bugg a taxaw nag ci rafetal googu yonent bi daf ñu cee jàngal ab xadis bu gàtt boo xam ne mën nañoo wax ne tënk na léppi diina ma bugg koo fàttali wante ak yéen xam ngeen ne suñu yonent bi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàllaa ko jox te wax na ko li ñuy wax jawaami al kalim ay maanaa ay change yu bëree bëri da koy mën a tënk ci ay mots yu gàtt mu doon wax joo xam ne doo gis ku ko mën a wax ku dul moom su waxee yàlla ji subhanahu wa taala wéyee wax ju gën a mat ju gën a fasaaxa ju gën a rafet ju gën a wér waxi yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam doo ko gis bu ko defee nag waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxi borom xam-xam yi moo ñu koy firil comme waxi yonent bi nim ñuy firilee waxu yàlla ci moo tax loo fekk ci waxi yonent bi rek waxi yàlla lay firi waaye loo fekk ci waxi borom xam-xam yi bu wéree waxi yonent bi lay firi borom al burhan fi ulumil quran téere bu am solo boobu ci ulumul quran mu ngi wax ca njëlbinul téere ba waxu imaamu shafii bu siiw boobu ne mboolem borom xam-xam yi li ñuy wax ak di ko bind yëpp lu ci wér rek waxi yonent bi lay firi kon waxi yonent bi sakkan na de mu ne waaye mboolem waxi yonent yàlla muhammad waxi yàlla ji lay firi mooy alquranul karim kon alquran sakkan na de mu ne waaye mboolem alquran asmaullahi alxusna turu yàlla yu màgg yu rafet yi lay firi wa sifatuhu aliya mu ne waaye mboolem turu yàlla yi benn tur la ñuy firi muy ismullahi al-azam boobu nag moo nekk kumpa ci jàmm ñu bari li ma jublu ci nettali boobu mooy que ne lépp loo dégg borom xam-xam wax mu wér ci waxi yonent bi lay dellu waxi yonent bi nag moo sakkan moo fasaxa ba mën na wax ci moo ci wóot yu gàtt bàyyi nit ñi di ñëw di ko yaatal ci yaatalin wu wér di ko yaatal ci yaatalin wu wér di ci am ay dégg-dégg yu wér ba ilaa yawmi diin ci waxam ju fasaaxa ju rafet jooju nga xam ne bari na ku ko noonoo woon lool weddi ko lool waaye boo toogee ak moom bu waxee rek anam looloo taxoon sax mujj gi yéeféer yi amoon benn stratégie bu leen ko mayeeti fu mu waxee bu leen ko déglooti suy wax rek nekk leen fa di coow wal xaw fii waaye boo ko dégloo rek ñaareel dina la convaincre ndax li muy wax ci xol lay jógee dem ci xol ci waxam yu fasaaxa yu rafet yooyu nga xam ne mosee su sa gis lu mel ni moom la waxee xadis bu wér ne min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani bokk na ci liy rafetal islaama bu waay maanaam pour nga doon jullit boo xam ne jullit bu yàlla bëgg la da ngay bàyyi lu sa yoon nekkut xam nga ñun ñëpp kuy adressé wu da nga naan ana muslim ana muslimun je suis musulman da nga ko wax ku jigéen ki ne musulmante mais doon muslim rek doyut pour nous gannaaw muslim dañoo bëgg ñu góorgóorlu ba doon muhsin da nga koy déggee ci wa man yuslim wajhahu ila allahi wa huwa muhsin faqad istamsaka bil urwati al wuthqa problème bi mooy muminuun yi ak muslimuun yi bari nañ mais muhsinuun yi ñoo néew te diina l'islam ci ñetti kennu la taxawee pour mu doon diina al iman boobu ku ko réussir mu'min nga al islam boobu ku ko réussir muslim nga mu des al ihsan boobu moo jafe al ihsan boobu ci la mag ñi jaaree jàngale lépp luñ jàngale ci tasawuf
comme niñ jaaree ci iman jàngale lépp lu aju ci tawxid comme ni ñuy jaaree ci al islam jàngale lépp lu aju ci al fiqhul islami. léegi nag ihsaan boobu la ñu yonent bi di tegtal ku ci bugg a yegg ci ñun fooy nekk mu ne wa min xusni islaamil mar bokk na ci luy tax waa ji gannaaw ba mu doonee mu'min doon muslim mu yegg ci garaatu doon muhsin mooy kuy rafetal ñu ne ko mu ne tarkuhu maa laa yaani mooy mu bàyyi lu ko amalul njëriñ ci beneen waxin mu bàyyi lu yoonam nekkul ndax lu sa yoon nekkul amalul a njëriñ loolu amalul njëriñ sa yoon nekku ci tarkuhu maa laa yaani mos ngeen a gis wax bu fasaaxee nii seetlu ko nag bàyyi lu la amalul njëriñ ci jëf bàyyi lu la amalul njëriñ ci wax bàyyi lu la amalul njëriñ ci xalaat bàyyi lu la amalul njëriñ ci activité bari na ku jóg takk ay dàllam ne maa ngi dem fu mu jëm fa mu jëm ban njëriñ la fa am dara na ko bàyyi. bari na kuy xëy di wax tal suba ba ngoon wax ji lan la jëriñ wala li muy wax lu ci yoonam dara na ko bàyyi topp ko rek lu la amalul njëriñ lu sa yoon nekkul doon ca jàmbur bàyyi ko loolu mooy tax nga doon muhsin piir. dinaa koy wax gaañi bu ñuy jàngale tasawuf ma ne tasawuf jikko la xadis yi koy firi ak aaya yëpp jikko rek la ñuy tegtal gannaaw jëf yii ñu xam ci wàllu jaamu yàlla. xam nga bokk na ci jikko ju rafet bokk na ci yegg ci ak noblesse lu sa yoon nekkul kenn du la ci dégg waaye fu sa yoon nekkul kenn du la fa gis. kilifa gu baax daf ñu daan dénk ba ñuy door a wattu alquran ne maa ngi leen di dénk ndaje moo xam ne bokku leen ci te kenn boolewul leen ci bu leen ca seetaan yi yóbbu mbokk yi seet leen ci buntab seetaan rek loo xam ne yow sa yoon nekku ci bokkoo ci doo ci gañe dara kenn boolewul la ci mais yow seetaan ko rek ñaata temps nga ciy def mais bu temps boobu jàllee après loo récolté loo gañe dara. topp leen waxi yonent yàlla Muhammad min xusni islaamil mar'i tarkuhu maa laa yaani. imam Malik nag rahimahullah wa radiya anhu ci féew réew xeet wi la bokk dafa firi wax bi mu ngi ci faydul qadir wax bi dafa rafet sax niroog waxi yonent bi ba am na borom xam-xam yu koy askanele yonent bi comme hadis fekk waxu imam Malik la waaye mu dellu ci li ma waxoon léegi waxu borom xam-xam moom bu wéree rek waxi yonent yàlla Muhammad lay firi day mel ni kon imam Malik daf ñuy firil hadis yonent bi imam Malik daf ne ida raayta qaswatan fi qalbik wa wahnan fi badanik wa xirmanan fi rizq faalam annaka takallamta fi ma laa yaanik c'est-à-dire dafa tudd ñetti jàngoro yoo xam ne amul kër guy dugg ci jamono bi te doo ko fa fekk ma wax ko ngeen dégg mu ne boo gisee sa xol bi wow c'est-à-dire ngay am ay problème di am ay stress peut-être am nga xaalis am nga xam-xam yaatu am nga kër am nga oto mais foo toll sa xel du dal sa xol du neex da ngay stressé rek ma ne jàngoro la ci jamono ji wala déet ñi ci mucc ci ñun bariwul imaam Malik mu ne am na maladie boobu am na lu koy waral am na it lu koy saafara dëglu ak lan mu ne wa wahnan fi badanik saa yoo gisee faiblesse ci sa jëmm waaw c'est-à-dire bu njëkk da nga daan gis ku dem ba nekk ci âge mage doo ko yegg ci ne ñu ne faible na waxuma sax faiblesse ci wàllu sëy donc mais force kattan pour liggéey def say activité lu dul da ngaa jël ay garab yu amul app loolu ndaw ñi sax amatuñ ko waxuma la ak mat fi ndaw tollee ci digg ndawam ngay dégg mu gàddu mbuusu garabam fu mu jëm fa ak moom wa wahnan fi badanik jëmm ju faible mooy waral loolu fi ndaw di tollee ci digg ndawam ngay dégg mu ne bala maa nelaw jël garab bala maa lekk jël garab imam Malik mu ne saa yoo demee ba nemmeeku ci sa yaram wi ak faible peut-être jëmm ji ni mu tolloon sax mu ngi koy toll mais faiblesse mu ngi ci biir nee na jàngoro la xam naa médicament bi koy faj xam naa li ko indi ci sa yaram ak lan mu ne wa xirmaanan fi rizq boobu nag moo gën a tiital gars yi ñu lay xeñ sa wërsëg sa am di wàññeeku wa ilaa ay yàqule wa ilaa ay yaakaar yu tas di la sonal loolu it foo taxawoon ne kuy feebaram ma faj ko dana bëri ku yëkkati loxoom imam Malik mu ne ñetti jàngoro yi saa yu amee nekkal sa docteuru bopp faalam opérer sa bopp nga gis ne nga xam ne annaka yow mii takallamta fii maa laa yaani ko wax nga ci mbir moom sa yoon nekkut ci allahu akbar waxuma def lu baaxul wax lu sa yoon nekkut imam Malik nee na mooy sabab ñett yi moo tax mucc ci ñett yi jafe kan ci ñun moo paree mucc ci wax lu yoonam nekkul surtout Sénégal nga xam ne réewam débat la débat rek lañ sawar weerante lu teew rek da ngay jàpp ne ñëpp ay expert lañ ci fi ñu toll nii bu ndox mi bëri woon da ngay jàpp ne ñëpp dañoo jàng environnement bu sport xewoon da ngay jàpp ne ñëpp ay coach lañ te la gën a bëri ca ñay wax la ñuy wax xamuñ ko buñ ko xamee seen yoon nekku ci wala amul benn njëriñ ma ne mbokk yi nañ ko gën a jegeel waxu imam Malik bi ñuy firil waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam tey ñaata nit ngay xëy di leen gis ñuy vérifier ay xibaaru jàmbur lu ciy seen yoon di agent secret wu ay nit ak di leen piéger pour lan mën a am lu ñu leen jàppee lu ñu daanelee seen liggéey wala lu ñu yàqee seen crédibilité ci biir askan wi
kooku li muy xëy di ko dox ak di ko wax ndax lu ko amal njëriñ la ndax lu yoonam nekkul la kooku di def loolu xaw ma dana ko réussir wala déet waaye na jàpp ne ñetti jàngoro yi faaw mu am ci moom. mbokk yi nit ñi yokk nañ wax lu seen yoon nekkul ak luñ xamul ci buntab kaa tey moom lañ xewal kaa waaw kaay ma kaa la ko kaa bi lan la boo gisul kaa sax da ngay wëri kaa ñenn ñi buñ yeggee ci miinal nit ñi kaa ba amatuñ luñ kaa ñu créer luñ kaa ma ne yegg nañ fa wala déet waaw kii kaa kañ la ñuy gis ku toog def live pour kaa ñu boppam kañ lañ koy gis bis buñ ko gisee gisab dof am na ku ko gën a dof mooy ku xam ay sikki boppam nu mu xamee ut sikku nit ñi bàyyi ay sikki boppam di kaa sikki jàmbur yi te foofu lañ tollu tey kooku na séentu ñetti jàngoro yi ak yu ko gën a gaaw ci xolam waaw bu ñu demee nag ba ñëpp maasee ci ku kaawul it yaa ngi influencé kuy kaa yaa ngi koy seetaan di yokk ay viam te loolu la ci bëgg yaa ngi koy partagé yaa ngay commentaire du moins yaa ngi gëm kon jàngoro ji dañuy maasale ñun ñëpp dama bëgg a wax ne li ñu feebar yëpp mu ngi ci suñ biir ku ci bëgg a mucc ci ñun na opéré boppam génnee jàngoro boobu wa min husni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani loolu la ñu imam Malik radiyallahu anhu firi gis nga bu jamono ji xewalee wax luñ xamul wax lu seen yoon nekkul maa ngi lay dénk na nga xewal noppi yonent bi wax na ko Ibnu Omar nettali nañu ko ne képp ku noppi mucc man somata naja gis nga jamono ji wax lu garaaw la waaye dana wax ba yeew boppam waaye dana wax ba yeewi boppam gis nga li wax di defar lu ko ëpp wax nga koy yàq bari na guerre boo dégg ci benn baat la jógee bari na sëy bu tas ci benn baat la jógee bari na famille bu tas ci benn baat la jógee bari na xarit ak xaritam bu xëy yàqoo ci wax la jógee mbokk yi li wax di yàq ci jamono bi defaratu ko comme li wax di yàq ci jamono bi defaratu ko nag boo ko seetloo da ngay gis ne li gën a gën sax mooy bañ a baril ay wax te néewi wax la waa tasawuf doon woote tey wax lu rafet nag sama borom wax nañu ci alquran ne bu ngeen demee bay wax ci nit ñi yàlla moom xam na ne nit mën na xam ci moroomu nitam lu rafetul yàlla xam na loolu waaye nee na wax loowu ma leen ko de wa qulu linnaasi husna lépp lu ngeen di wax ci nit rek na doon lu rafet xam nga lu tax yow lu rafet nga bëgg ku la koy wax suñ problème nag mooy koo gis ci ñun bëgg na ku seede yu baax yi mu xam ci moom waaye bëgg na ku noppi ci ay safaan ak ay erreur am waaw lu tax ñun parewuñ liñ bëgg ci suñ bopp ñu defal ko keneen ki ci des yow da ngay bëgg ku lay màggal ku lay fonk kuy wax lu rafet lu mu xam ci yow ak ci sa famille ak ci say activité te yow pare oo def ci loolu ci keneen bàyyil xel na nag li ngay lebal jaam ñi rek la la sa borom subhanahu wa taala di fay nit koo gis bu opéré boppam xam na ne am na ay sikk ndax matut say sikk bëggoo ko ko tudd waaw lu tax nga bugg a xëy di kaa sikki jàmbur ban njëriñ la la amal wa min husni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani moo tax damaa waxoon ne ci xutba bële waxu borom xam-xam yi laa nettali seetal ni nga bëgg yàlla jëflantee ko ak yow nga jëflante ko ak jaami yàlla yi soo bëggee yàlla suturaal la suturaalal jaam ñi soo bëggee yàlla rafetal sa mbir rafetalal mbiru jaam ñi soo bëggee yàlla texeel la loo mën ci dimbale jaami yàlla yi def ko moytul di leen seetaan waaye moytul di leen tig fitna sama borom dénk nañu ñun ñëpp ne wa ahsinu na ngeen rafetal na ngeen dund ihsaan ndax inna allah yuhibbul muhsinin képp ku góorgóorlu ba bàyyee wax bàyyee jëf lu sa yoon nekkul di rafetal say wax ak say jëf yàlla da lay bëggal boppam te ku yàlla bëgg nga texe wa ahsinu inna allaha yuhibbul muhsinin mbokk yi maa ngi leen di dénk sama bopp ñu góorgóorlu ci rafetal te rafetal ga ñu jaaree ko ci buntu bii yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu imam malik rahimahullahu wa radiya anhu firil ñu ko ci waxam bu gàtt bii nga xam ne niroo na loolu ak waxi yonent yàlla muhammad ba borom xam-xam yi di ko jaawaleeg moom ñu xam ne jaam bu nekk lëm jëf la ko yàlla di fay aljazaau min jinsil amal sama borom wax nañu ci alquran wa jazaau sayyiatin sayyiatu misluha ku fi nekk di ñaawal ci jaami yàlla yi yàlla ñaawal ci yow rek waaye tamit dana xiir jaam ñi ñu ñaawal ci yow ku fi nekk di agent secret wu nit ñi di wuññi seen secret pour weer ko sama borom nee na yàlla dana la weer donte ci sa biir néeg la lay fekk ci sa mbàjji weer la ku bugg a am sutura sutura la ku bugg a am teraanga del teralaati ku bëgg a am lu rafet wéy wu rafet amal wéy wu rafet ci jaami yàlla yi loolu fàttali woon naa ci lu baree bari ci xutba gi weesu bu ngeen ca delloo nafar ko mbokk yi benn borom xam-xam def ne fexeel ba sa làmmiñ wi bu xamee sikk ci waay it bu mu ko wax lu tax mu ne sikk boo xam ci waay ba koy wax ci sa làmmiñ xamal ne lu ko pilis ci ay sikk mu ngi ci yow te nit ñi ñoo la ëppi làmmiñ dégg ngeen wax bi lisaanuka la tadkur bihi awrata mri'in fa kulluka awratun wa linnaasi alsun su fekkee nit ñi ñoo la ëpp ay làmmiñ te li ñu xam ci yow li nga am ci ay sikk moo ëpp sikk bi nga xam pour pare koo wax boo buggee am sutura nooy def noppi ci sikk su jàmbur benn njëriñ la amul même bu la yàlla nattoo ba nga xam ko suñu Abdou Salaam daf ñu daan wax ne nattu yàlla mu ngi dalee ci xam sikk ci ab jullit lu tax nga xam sikk
nee na lu tax muy nattu mu ne boo ko royee yàqu. ndax boo gisee nit di def safaan ba yàlla xamal la ko nga roy ko ca ngeen bokk yàqu. nee na boo ko ca royut bàyyee ko waaye génn nga di ko siiwal di ko weer yàqule. ndax yàlla ni mu teree def lu bon la teree siiwal lu bon tëkku na ci alquran ba tëkku ñi yàkkamtee kaa lu bon lii xew yàlla xam na ne lu bon dana xew waaye ba muy tëkku ñëm tëkku mooy ñi koy kaa inna alladina yuhibbuna an tashia alfahishatu fi alladina amanu lahum adabun alimun fi dunia wal axira nee na mbugal mu métti métti laa leen di xaaree aduna ak àllaaxira moo tax koo gis mu yàgg kaa nit ñi danañ ko kaa balaa dee waaye bu demee yow ma xiyam xam na nag yàlla mooy xabiir ki nga xam ne moo dañ kumpa ci lépp say vidéo say enregistrement lépp nga fa moom kooku koy xaar mu àtte la ëllëg war ngaa rafetal sa diggante ak say moromi jaam. waaye tamit woykat bi daf ne su fekkee sa bët bi dalaa wan loo xam ne sikk la ci nit nee na noppil nga suturaal ko nga wax ak sa bët ne ko li nga gis kat denc ko puisque loo gis ci nit ki am na nit ñu gis ci yow lu nu mel damaa bëgg a wax sikk yi nga gis ci nit ñi ba tax nga ñu soof la mën naa mu ngi ci yow ñeneen gis nañ ko te soofoo leen nañ góorgóorlu te tuubal suñ borom yàlla tey rafetal suñ diggante aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril mu'minin qumu ila as-salat